jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen TikTok bi nga xamante ne moom moo di Abdou Khadre Ba Djily wala bokk seen YouTube bi nga xamante ne moom moo di Abdou Khadre Ba Djily ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen béggee bu baax a baax ci topp gi ak li nga xamante ne moom mooy bàyyi xel gi mbokk yi dañu ñëwaat tey fas yéene waxtaanaat ak Serigne Abdou Khadre Ba Djily mi nga xamante ne dootuñu leen ko présenté ndax bëri na émission yoo mu ànd ak moom ngeen di ko déglu émission yi am njëriñ yoo xamante ne yéen a ngi koy bàyyi xel di ci jariñu kon Serigne Abdou Khadre Ba Djily lañ ñëwaat tey fi ngir fas yéene waxtaan ak moom ci tomb boo xamante ne tomb bu amal njariñ askan wi la di tomb boo xamante ne tomb bu ñu bëri bëgg a xam li ci aju la ndax xam ngeen ne doomu aadama bu xëy di sabablu la tax di sabablu mooy wërsëg kon tey ñu waxtaane lii di wërsëg kon xam naa ne Serigne Abdou Khadre Ba Djily dama lay bàyyi nga nuyoo boo nuyoo pare nga dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Moustapha ñu ngi lay fay di nuyu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ñi nga xam ne ñooy topp TikTok bi ak abonné yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawir janaani safi amaani wazin baraa'i. ñu ñëwaat ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ne yitteel na nit ñi rawatina jamono ji nga xam ne jafe-jafe yi dafa gën a bari muy wërsëg ak ya ca aju ñu warte indi suñu xam-xam bu gàtt ak li nga xam ne suñ boroom dimbalee nañu ko ci kon ñu ñaan suñ boroom rek ñu mën a génne loo xam ne nit ñi ñuy déglu du bàyyi seen temps dana doon loo xam ne danañ ci mën a jële njariñ ak gindiku kon ñu ngi lay wax bismillah. jërëjëf Serigne Abdou Khadre Ba Djily ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne def nga ko ñu sant la baax gërëm la mbokk yi ma fàttali rek ne Serigne Abdou Khadre Ba Djily mi ngi dëkk fii ci Touba di doomi soxna di koo xamante ne wax dëgg yàlla jàng na alxuraan lépp lu doomi soxna di xam mu xam ko ba mu ko waree xam di jëm joo xamante ne day yëngu ci wàllum lasraar waaye tamit di yëngu ci wàllum ñaan di ko xamante ne ku yàlla baaxal la ci wàllu woowu yàlla may ko ci wax dëgg yàlla mu ciy dimbali jaamu yàlla yi tey moom lañu fas yéene waxtaanal Serigne Abdou Khadre Ba Djily ginnaaw ba nga nuyoo ba pare mbokk yi ma fàttali leen tamit rek ne mi ngi fii ci Touba nag mi ngi fii ci Touba waaye dana nekk Dakar fi nga xamante ne moom moo di Parcelles ci yenn jamono yi waaye képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom mën naa jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 numéro bi sax xam naa ne xam ngeen ko léegi 77 743 30 92 Serigne Abdou Khadre Ba Djily ñu digg ci laaj bu njëkk bi lan mooy wërsëg lan mooy laaj bu njëkk bi. xam nga wërsëg dafa bokk ci li nga xam ne doomu aadama bi bokk na ci li ko gën a yitteel ndax mel na ni jamono ji ku ko amul maanaam yow àdduna bi seetaan nga fi farewoo te di boroom xam-xam di wax rek almaalu miftaaxu kullu baabin maanaam alal ci boppam mooy caabi bépp bunt mooy alal joo xam ne dafa nekk ci loxoy waaju baax waaye bu fekkee alal joo xam ne daa nekk ci loxoy waaju baaxul kon caabi lay yor boo xam ne da ciy ubbi bunti yàq. wërsëg nga dafa bokk ci li nga xam ne nit ki saa yu nekk day laaj boppam li tax kii doon ñàkk li tax kii am alal li tax sama wërsëg boobu ba tey mënuma fexe ba jot ci nan lay def ba am wërsëg wu yaatu li tax maa ngi sonn boobu ba tey maa ngi dukki te boobu ba tey mënuma am wërsëg wala mënuma ubbi ko wala mënuma am alal
di tax ki nga xam ne daa jug rek yàlla ubbi ko mu ëppale ma raw ma fuuf. kon wërsëg muy ar rizqu mën nañu wax ne ar razaqu dafa bokk ci turu yàlla yi nga xam ne min asmaillahi al husna te bokk ci jëfi yàlla nga xam ne amul kenn kuy wërsëgale ku dul yàlla subhanahu wa taala. donte nit ki dana sabablu ci biir sabab yooyu nag mooy jug di sonn di wuti ak di liggéey, waaye ki nga xam ne mooy wërsëgal mooy borom bi subhanahu wa taala. te baatub razaq mooy baat bi nga xam ne siixa mubaalaxa la mu bàyyi ko ci ar-raziq. bu ñee siixa mubaalaxa mooy al-kathiru rizq, yàlla mi nga xam ne mooy joxe wërsëg wudul jeex, nga xam ne sha'nun min shu'uni rububiyyatihi la, moom dong moo ko yayoo. kon li alquran di wax ne ci suratu zariyat inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, yàlla képp mooy ki nga xam ne mooy wërsëgale mooy boroom kàttan gu dëgër gi. mu wax feneen ne inna hadha la rizquna ma lahu min nafaad, maanaam ñun suñ boroom ñun yàlla suñu wërsëg du jeex mukk. kon buñ ne wërsëg nit ñi xaj na alal wala xaalis lañ ciy jublu, waaye wërsëg mooy li nga xam ne moo ëmb lépp, moo ëmb barke, moo ëmb alal, moo ëmb bayre, moo ëmb ubbeeku. ndax am na ñooñ seen wërsëg ci alal la, am na ñooñ seen wërsëg barke lañ am na ñooñ seen wërsëg bayra la, am na ñooñ seen wërsëg njaboot la, am na ñooñ seen wërsëg ay soxna la, am na ñooñ seen wërsëg ci nangam ak nangam la. kon wërsëg moo ëmb yooyu yëpp, moo ëmb barke, moo ëmb alal, moo ëmb bayre, moo ëmb leneen ak leneen. ba ci bahima yi ak ñanaaw yi sax rizqun min indillahi lañuy dunde. kon wërsëg mooy li nga xam ne suñ borom rek ko jagoo, waaye nag ndax nit ki bam xamee loolu ne suñ borom rek ko jagoo ndax war naa toog rek di xaar yàlla? déedéet. comme ne boroom xam-xam ñi di wax yahabullahu kullu ta'irin rizqahu, yanaaw lu ne suñ boroom koy wërsëgal, walakin la yulqihi fil ushi, waaye suñ boroom da ko tàbbalal ci am tàggam, mooy jug dem wuti ko. li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu waxoon la yaqudanna ahadukum an talabi rizqi wa yaqulu allahumma irzuqni faqad alimu anna as-samaa la tumtiru zahaban wala fiddatan. bu kenn toog ci yéen ne yàlla rek mooy wërsëgal naa toog xaar ko, déedéet. ndax xam ngeen ne asamaan si du taw xaalis, du taw or. kon bu ngeen bëggee xaalis di ngeen dem wuti ko, bu ngeen bëggee or da ngeen di dem sàkk ko. kon loolu leer na. kon alal ci boppam juz'un min ar-rizq, dafa bokk ci wërsëg. xam na ñoo xam ne suñu borom da leen wërsëgal ak wér ba keroog seen jàngoroy faatu lañuy
tëdd ndax man nga am alal ba noppi doo wér bari na ci borom alal waaw comme ni ma ko waxee woon sànq rek ñoo xam ne seen wërsëg yàlla da leen wërsëgal ñu njaboot nga xam yàlla da leen wërsëgal ñam yomb leen ak leneen ak leneen kon wërsëg moo ëmb loolu lépp bu ñëwaatee ci yeneen yi nga xam ne wërsëg moom la làmboo ak itamit ndax nit ki mën naa yokk wërsëgam danañ ci dikk incha allah. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily tontu bi am na solo ñu fàttali rek ne mbokk yi képp ku bëgg a jokkoo ak moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mën ngaa jokkoo moom ci 77 743 30 92 ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne tontu nañ ko ki laaj naa ko mu tontu ko muy laaj bu am solo boo xamante ne loolu am na solo mbokk yi ma fàttali rek ne ñi ngi ànd ak Serigne Abdoul Khadir Ba Djily Serigne Abdoul Khadir lan mooy nag li nga xamante ne ginnaaw bañ xamee lan mooy wërsëg waaye nag xëy na barke tamit dañ ko bëgg a xam lan mooy barke ci boppam. waa Cheikh Moussa laaj nga laaj bu am solo lan mooy barke nag kenn du ko may dañ koy jënd am na nag loo xam ne nuru na barke waaye loolu dund ci barkeb jàmbur la masalan sa baay doonoon borom xam-xam jóge fi xam-xam boobu nit ñi yaakaar ko ci yow di ñëw ci yow loolu yow defoo ko fa sa barke baay ngay dunde wala sa baay yoroon mbooloo amoon barke yoroon mbooloo jóge fa ba yor mbooloo moomee loolu yow liggéeyoo ko sa baay ko liggéey kon sa barke baay ngay dunde la nga jëflante nag sa baay bam gërëm la loolu moom dana feeñ ci ku nekk moo xam boroom xam-xam wax ne baayam boroom xam-xam nu jóge fi ñaara booy seetlu sax ka nga xam ne moom la ñuy gën a topp mooy ka gënoon a taxaw ak baayam am ngërëmal baayam kon barke lu ñuy liggéey la lu ñuy jënd la ba nga am ko ku am barke nag ku amul barke ñu neex a xàmmee lañ borom barke mooy ki nga xam ne mooy dimbali doomu aadama yi ku am ngërëm nag benn mën naa nekk waa ju baax ju am ngërëmam benn mën naa nekk say waajur nga am seen ngërëm yooyu yëpp barke dana fa juddoo mën naa nekkit kuy liggéey tur yàlla wala ko tege ci yoon ba am ngërëmal suñ borom mubasharatan yooyu rek lañ mën a amee barke waaye barke de su ko mayee dañ koy jënd ab coono moo koy mayee te yu mel noonu mën nañ cee nettale xissa yu bare bari ci jigéen buy sëy wala koo xam daa nekk ci sëriñam di ko liggéeyal wala baayam dafa am koo xam ne daa njabootoon bi yàlla defee mu wara yàlla daal xamal na ko xañ na ak génn àddunaam muy yónni doom yi benn par benn doom ju mu woo rek ne ko demal wutal ma attaaya su woowa kenn ne ko demal wutal ma attaaya kooku ne ko indil ma jëndal la mu ne ko waa baax na bàyyi ko demal toog di woote ku mu woo rek daanaka mu wax noonu ba woo ku mujj ki ci doomam mu ne ko demal jëndal ma ataaya kooko tegu ci baat daal di génn xaalisam dem jëndal ko ataaya indi mu woo doomam yëpp ne leen li ma yoroon day kii jël na ko
lu ngeen soxlaa ci li ngeen soxlaa ci ëllëg kii moo koy faj. suñ boroom xamal na ma na léegi ma génn àdduna waaye nam ko waxe ba léegi noonu la demee boo fa demee kenn kookee moo fa mën dara ci ñoom ku am soxla moo la koy fajal kon loola lum jëf la moo ko may barke. am na it kilifa diina gu mag goo xam ne duñ tudd turam waaye dafa mel ne ndayam bokkoon na ñu gënoon a sonn ci kër ga ndax sëñ ba cara la bëggoon ko koy togg reer waaye mel na ni moom képp moo ko fa daan def ñi ci des ñëpp daawuñ ko nangoo togg ba bis mën a leen cërëb nangu jël na cërëb bañ xam ne ba léegi yaakaar naa kilifa googu ba léegi mi ngi dund te yaakaar naa bokk na ci ñu gën a bàyyi xel kon loolu barke la kon barke lu ñuy sàkku la ba jot ko te it soo ko amee ci lépp lay feeñ moo tax mag ñi wax ne barke boo demee ci ko am barke doo fa fekk dara waaye daraam du jeex mooy mi ngi tëdd waaye lum soxla mu faju loolu mooy borom barke nag moo mën a dimbalee waaye du borom alal jomut barke moo ko mënta dimbalee kon barke lu am solo la lu mat a wut la. barakallahu fiika sëriñ Jili macha allah mu mel ne waxtaan wi am na solo lool ñu dégg leeral yu am solo yi nga xamante ne def nga ko mbokk yi ma fàttali la sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili moom la ñu àndal tey fii ci Touba këram ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom moo di lii di wërsëg ngeen dégg yu am solo yi nga xamante mi ngi koy leeral mbokk yi ku bëgg a jokkoo ak moom 77 743 30 92 77 743 30 92 sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili sëriñ Abdul Xaadir ñu demaat nag ci li nga xamante ne nag moom moo di li wërsëg bu ñu ko waxee am na lu yoo xamante ne luñ ca ràññee la muy alal lan mooy alal sëriñ Jili. waa Cheikh Moustapha yaa ngi laaj bu am solo muy alal te nit ñëpp daw wuti ko maanaam nag amul settee man nga ni ñëpp rek am ci ñu koy wutin wu lew am ci ñoo xam ne bañuñu ci dara ba ci jaay seen ngor wala jaay seen alaxira sax jaral na leen ku nañ am alal jooji nag moom àdduna képp lay yam te boo ko sàkkoo nang ko wërëw te sàkk doo ci mën a def lu baax boo ko sàkkoo ci yoon wi yàlla mën na la dimbali nga ciy def lu baax te koo xam ne xolam alal képp ci nekk maanaam xolam mooy raw aw xeer xol boobee mu koy gën a wow génn dërëm dimbalee ko doomu aadama yi du ko man ndax xol bi alal képp ci nekk wut alal nit ki waru koo def ci xolam waaye ci ab loxoom la ko war a def ndax mooy tax nga mën cee def lu baax kon alal moom la alquran wax ne mooy zinatul xayaati dunya moom njaboot àdduna la yam mooy kër yu bareek compte banque bu am xaalis denc ay milliards ay oto ay kër loolu mooy alal bokkut ak borom barke nit ki mën nga am alal ba noppi doo am barke ndax fii ne mën ngaa gis borom alal muy xëccoog yow aw ñaar téeméer te milliardaire la mën ngaa gis borom alal dëkk ak ay mbokkam te du leen amal njariñ benn dërëm du leen ko defal am na ko ma nettali na moom dafa gis koo xam ne li mu yor ay milliards la te magam ji mbokkoon ndey ak baay ci sàkkat la dëkk te ñoo taxaloo kër nga xam ne kooku xol bi ci boppam moo raw xeer
yor ay milliards dëkk ak koo bokkal ndey ak baay mu dëkk ci sàkket te nee na jafe-jafe tabaski sax da koy am far benn yoon xam nga kooku xol bi ñëpp moo raw xeer. kon am na ñoo xam ne seen alal da leen di sànk te suñ borom bu la joxee lu la ëpp yow lu ëpp say soxla dala séddale loo waaw dala séddale loo kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ci niñ koy wutee léegi buñ ko wutee ndax jumtukaay la war a doon ci jullit bi ngir def lu baax alal waaye waru ko def jumtuwaay ngir ëpplante ak ngir noggatu nit ñi wala ngir suufal nit ñi waaw maanaam jumtukaay la bu ko ab jullit ba war a wute ngir def ci lu baax loolu mooy alal su boobaa nag lay daal di nekk xalaal mooy lu dagan waaye bu fekkee danga ko jël jumtuwaay boo xam ne ngir sa yow sa bopp képp su boobaa dootu tudd xalaal waaye xaraam lay doon. jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Djily macha allah dégg nañ tontu yi am solo yi nga xamante ne tontu ko jëmee ci tomb yooyu nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee tey jile muy wërsëg mbokk yi kon fàttali rek numéro bi 77 743 30 92 77 743 30 92 Serigne Abdoul Khadir Ba Djily dëkk fii ci Touba waaye dina nekk parcelle li nga xamante ne moom moo di yenn fan yi waaye de toute façon ko woo rek incha allah rabi di nga xam fan ngay gisante ak moom ci li nga xamante ne moom moo di heure bu mën a doon Serigne Abdoul Khadir ñaa dem nag ci li nga xamante ne moom moo di da ngay gis jëmm joo xamante ne day liggéey waaye du am dara ndax bu waxee ñooy dafa ubbeeku wut lan mooy ubbeeku dëgg-dëgg ubbeeku mooy lan. waa Cheikh Moustapha baat ba mu nga wax muy bayre ak ubbeeku ba tey nit ñi dañ leen di jaawale. bayre mooy lépp looy def nit ñi xam la ci. bayre mooy lépp looy def nit ñi xam la ci mooy ku siiw rek koo xam ne nit ñi xam nañ ko loolu mooy bayre baax na nag ci ñëpp baax na ci sëriñam ñaan bi baax na ci commerçant bi baax na ci tailleur bi baax na ci ñëpp ndax mën naa tax sag jëflanteeg nit ñi yokk ubbeeku nag mooy yàlla defal la ndimbal ba ñaare loo soobu rek loola yomb loola jàppandi loolu mooy ubbeeku mën nga am bayre ba noppi doo am ubbeeku mën nga am ubbeeku ba noppi it doo am bayre waaye bu fekkee koo xam ne wàllu luy yombal ay mbiram ak it lum dugg loola nooy kooka ubbeeku la mën nañoo wax ne sax ubbeeku bayre mën naa dugg ci biiram ndax ubbeeku moo gën a yaatu bayre waaw yaar yooyu loolu mooy seenu teqale. jërëjëf sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily macha allah ci tontu boobu nga xamante ne wax nga ko ñu sant la baax gërëm la mbokk yi kon ma fàttali leen rek ne leen li nga xamante ne moom mooy numéro am 743 30 92 moom mooy numéro am mu dëkk fii ci Touba boo ko woowee rek incha allah rabbi di nga jokkoo ak moom nga xool nan la lay mën a ñaanale moom sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily sëriñ Abdoul Khadir léegi nag xam naa laaj bi sax du sori laaj boobu ci ubbeeku ndax tamit doomu aadama bi mën naa ñaanlu ba am ubbeeku lu ci lu mel ne wërsëgam ak yu mel noonu ak tamit bu fekkee da nga koy def nan nga koy defalee jaamu yàlla yi ci ak ubbeeku. waaw ndax nit ki mën naa ñaanlu ba am ak ubbeeku wala mën naa ñaanlu ba am bayre wala mën naa ñaanlu ba am alal waaw mën na ko kay ndax hadis bi wax ne istanzilul risqa bis sadaqa dellu wàcc sa wërsëg wala dee koy dolli ci génn sarax am ñu wax ne aynama ruziqal insaanu fa zaaka bawtinuhu kon sangatu lu lay ubbi
wala sangutu luy yokk sa alal wala sangutu lu lay jox bayre wala nga xam sarax bu lay ubbi wala sax li nga xam ne dañuy liggéey ci kurus nga xam turu yàlla lu lay ubbi ak luy yokk sa wërsëg loolu lu am la ndax wolof day wax suuf bu sutantee dañ koo jal maanaam suuf bu sutantee dañ koo jal ndax kenn wërante wut ne am na yenn càngat yoo xam ne lu jëm ci wàllu ubbeeku ak lu jëm ci wàllu bayre boo ko sangatoo ab diir da nga daal di gis ak soppiku ci sab liggéey waaye da ci am loo xam ne nag dafa am yoon ndax bu fekkee nit ki dafa am gàllankoor moo xam rab bu ko gàllankoor la ba yàq wërsëgam moo xam liggéey buñ ko def la ba yàq ab liggéeyam moo xam cat buñ ko catu la ba mënatuta am dara yooyu gàllankoor lañ koy tegg ba noppi soog koo defal loo xam ne ay ubbikaay la ak it nga xam saraxam mi koy ubbi ndax nit ki bu fekkee danga koo ñaanal ala kulli xaalin faaw daan la wax sarax bi nga xam ne moo koy ubbi jamono ji nag dafa bari nit ñi loo xam ne dañ koy wax dama sàngatu ba sonn waaye gisuma dara fekk boobu danga jaarul ci yoon wi rek waaye boo jaaree ci yoon wi wuñ la war a jaaral buñ la ci jaarale rek faaw nga gis dara du diggaate nag boo xam ne moom la ñenn ñuy wax naan bala ngaa kii da nga nekk milliardaire déedéet loo gis rek dafa am dafa yanu maanaa des na la defal loo xam ne yow si jëmmi bopp xam nga ne yëg naa ci sama bopp ak yokkute mu loolu mooy li nga xam ne moo wér waaye bu dee càngat xam day ubbi nit càngat yooyu moom am na te am na yoon wuñ koy defee waaye nag balaa boobu foog nga càmbar nit ki ba xam gàllankoor yi ne ci moom ndax boo ko joxee càngat buy ubbi te gàllankoor yooyu dañu gàllankoor yooyu moo koy téye ba tey ba yow la nga ca bëgg doo ko mën a am wala boog mu am sarax bu ay mbiram di laaj te génne woo ko loolu it mën na koo téye ndax lu ci nekk ci yooyu rek dafa am ay mbir boppam waaye bu fekkee wubbeeku rek ak wàllu wërsëg moom jarul ngay sonn ci wàllu wërd ñu lay jox wërd ngay wërd boo ñemee sangatu rek léegi tey nga daal gis ak ubbiku bu wér-wér moo xam bayra la moo xam ubbeeku la moo xam yokkute ci sab liggéey la ndax nit ku nekk buy liggéey sañoon na du yokk saa yu nekk ndax képp koo xam ne sab liggéey yokk woo ci rek xamal ne yaa ngi wàññi ko muy sëriñ bi ñaanat muy tëyër baag muy commerçant bu yor place baag yooyu yëpp te jamono ji dafa mat di bàyyi xel ndax man ngaa dendeek nit mu lay yàqal te doo ko yëg wala boog bala nga koo yëg rek lu baree bari yàqu boo tax nit ki saa yu nekk daa war di ñag boppam ci li koy aar ak ci li koy yokk daa war di ñag boppam ci li koy aar ak di yokk ndax dëgg la yow man ngaa bañ a yéene kenn lu bon waaye est-ce que ni nga mel noonu la ñëpp mel déedéet waaw moo tax taxsin moom ak di aar sa bopp loolu dafa bokk ci fulla bokk na it ci bëgg sa bopp ndax nit ki lépp lu mu bëgg ba yóotu ba jot ko war na am fullay téye ko bokk na ci fulla joojee nag pexe yi ngay def ci saaxir ba téye ko war nga amit pexe yi ngay def ci baatin ba mën koo téye te loolu ñaan ak di sangatu ak nangoo génn sarax bokk na ci leen ci dimbale waaye daal bu fekkee càngat yoo xam ne yu ubbi la ak yu joxe bayre am na yoo xam ne ñaare kuñ ko
ku nangu daal def la ca war buñ la ko joxee balaa ab diir da nga gis fi nga nekkoon ak fi nga jóge ci kàttanal suñ borom te it bu fekkee gàllankoor yi ne ci yow la ñu wax la ko, bu fekkee ay sarax la it ñu wax la sarax yi nga xam ne moo lay ubbi. jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Ba Djily ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wu am solo bi ñu seq yow tey jile ñu dégg question yi nga xamante ne laaj nañ la ko nga tontu ko mu jëm ci wàllum wërsëg. kon mbokk yi ndekete liggéey taxut a am kon jullit bi buy liggéey faaw mu ñaanlu ngir mën a liggéeyam mën a taxaw kon faaw ñuy ñaanlu ubbi wërsëg yi ndax buntu yi day tëjee par poids kon jàpp naa ne dégg ngeen tey leer yi am solo yi nga xamante ne sëriñ Abdou Khadre Ba Djily def na ko ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi. kon mbokk yi dama leen di daal di bàyyi ak sëriñ Abdou Khadre rek ma fàttali leen numéro téléphone 77 743 30 92 moom mooy numéro téléphone am foo mën a nekk ci àdduna boo ko woowee jot ko. Cheikh Abdou Khadre nag ma daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo lan mooy tàggatoo bu ñu yëkkati jotaay beneen yoon. waa Cheikh Moustapha ñu ngi dellu di santaat yàlla di jëndal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddali mbokk yi nga xam ne ñooñu doon déglu suñu cofeel ci ñoom di wax di ñaan suñu borom yàlla nañu boole ñun ñëpp boole ñu sopp làq ñu fu yàq yeggul tëbb ñu ndimbalam bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam saxal ñu ci ak njub saxal ci suñu njaboot di leen wax ba beneen incha allah lépp loo xam ne ak juumtale ci kàddu yi nga xam ne gàttu àlluwe la waaye lu ci baax rek yàlla nañu ko yàlla boole njariñ la ñun ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen tàggatoo gu du tàggatoo Cheikh Abdou Khadre Ba Djily tey moom lañ dalaloon tey jile ngir waxtaane lii di wërsëg incha allah rabbi dinañ ñëwaat yeneen i jamono waxtaane leneen lu soxal askan wi ndax Cheikh Abdou Khadre Ba Djily askan wee ko fi tax a nekk waaye tamit jëriñ askan wi moo ko fi tax a nekk waaye tamit di sàq mu fees dell moo xamante ne boo ko sooboo lam lay jëriñe rek ndeysaan mi ngi fi moom. kon mbokk yi woo leen ko ci numéro bi di 77 743 30 92 Serigne Abdou Khadre Ba Djily Touba Serigne Abdou Khadre Ba moom lañ doon waxtaanal tey kon